barki sun mama jaxle na ci wal sek bi sopp sun mam sey rafal bi tare sun murtala di mam sun fay ay way wal sun ma ñetti xanam na ko di lewu dara je sun fal and ak sama ñaari xari ñu yor sun auto ñane ba sax dem na ci tere bu barki sun fal bu barki dama lay wër ba deux dama tay ba trois sen ay te ma dimbali nit amul lu may ko bëgg mani paw tolli man sun bu bëgg la sama bop deglu say son sama kala bi ben musique ñew ñu sun bu lew ci ton sax defuma ko defuma ci yow mom la ci def tay illay mu la gëba xarol ma len ci jani bak ci fallu mu biya taxal mu la gisu ba xarol ma len ci jani may tek ma dimi son na ko Comment le dire? Bonheur.